façon bi sayyiduna muhammad gane aduna bima yide par la gaay xamni bokul ak ñom waaw motax digënté bu critique la nak waxtan kan yi yap nañ ko fi rekatu gamu yap nañ ko waye digënté bu doy war la ndax ñak ci teggun yonent bi dafa yomb hmm du deug waaw xam nga tay ji bo fekkon kilifa gu tok nga ne ko bila sa yaay di ëmb bila sa yaay ëmbé ciolo dana bari de han da ngay gis xalé bu ndaw necc nak da ngay tiit donte ni ci nga bok nak ndax amna lo xamanteni at ta'addab ma ar rasuli fardun wal isaa'a wa isaa'atul adab bir rasuli tardun han amna ko xamanteni liko xagn lim doon wul yeb moy ñakete gin sayyidina muhammad la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi lolou yalla ko wax di kon yomi wax ci yonenti bi na nga baye xel lolou donte ni fi babul hikayat lañ toll abana mawliduhu anti bi unsurihi neena gané ak aduna yonenti bi la ca xew ak ne mu xewé ak famu jaar ba gané aduna mom rasulillahi ci ay mam yegulone même jamono bo xamni yonenti amul mamu yonenti bu tombe jamono bobu yaay sangu jamono bobu donte ni islam amul de dine amul jamono joj fatara la waye jamono joju li nga xamanteni bi moy al ma'arif ar rabbaniyya limuy tabbi ci mamu yonenti bobu ci jamono nga xamne leer gi mi ngi ndigam amul ci kenn ko muy tabbi wa fi sulbin li ilyasin yulabbi han kon yati ba mubtada'in yemna teyuk tambale min ko ci mustafa wa muhtatami ay abana kashafa wa adhara mawlidun masdarun dengere mimi yol mawlidun la anti bi unsurigi عن أصوله الطاهرة كما قال الإمام علي كرم الله وجهه ليس فينا سفاح كلنا نكاح من آدم إلينا سنة علي نينا منك مصطفى مي مسنو أم ما متشدو برين كوي تقبول من مام بين نيار نيت كتشتو بتشدو واي رسول الله بيب مام بمو أم بچا آدم مام بوچي نك تتكوب سيوك يون لأمي سنة علي الله ndax bu ñëkkoon borom kër gi bu génné aduna ci jamono joju di doom ji mën na tak jabaru papam ci sharia bob ci jamono joju waye and ak lool lim daan xew yépp yalla musal na ci askanu sayyidina muhammad wala alaji malikul prudan la mune man yu jawizu adnanan fatakzibu qad jaminal alamin ndax boole li mam yi ba boole ci adnan genn adnan mën nga ci boole ko ci bokku wala nga genné ko ci bokku te li woor amul sikki sak ba ci adnan mom lepp leer na muni lo beuri beuri wax wax bul romb adnan wa fi hadith lam yadhillahu yanquluni min aslabin tahiratin ila arha ila al-arham az-zakiyya rasulillahi nena yalla deñul di matanal ci baye gën di baye di ma tanal ca nday ya gën di nday motax ma gané aduna di gën di dom lool nak mën na nek na wa kana shi su wasiya al asli muntaqilan min khirati al karam min khirati al karam yati ba mubtada'in neena yawmun nak bis ba nga xamne mom la sayyiduna muhammad gané aduna yawmun bis la azimun wa ka fihi ayatun wa ajaibun wal kasir minha muhtassun bi qabilati al faris nena yawmun bis la tafarrasa ay dhahara lahum asbabun wa alamatun istadallu biha wa khafu minha ala kharabi mulkihim wa khulus al bu's bihim gis nga nguur gune lo beug beug nguur lo ci accrocher wu accrocher wu manam opposant bi la nara folli buy dug ci geew bi nga koy yek mom nak di nga bañ lu ba tay lo man diñ ko def waye ki la fi wara jëlé mo la fi jëlé wa fursu itam bi sayyidina muhammad gané aduna lu dawul xew xew ñu né amna lu xew lu dawul xew ndax safara so xamni mi la tak nako ndox mo xamni mi la mi ngi koy koulé di daw ñu tok rek mu far safara bi fay ndox mi ngiss bo démé ci fi safara wi nekkon da nga yakani fa ndox ma nekkon fi ndox mi nekkon da nga yakani fa la safara bi nekkon ñu ni amna lu xew
waye and ak lolou yep taxul ñu nangu ne waji moy waji han nangu ciir la annahum munako ñom khat unziru khuppef na len bi khulu bi hulul bu'si ci tabik wanshu wan niqami ak naqar adnak al akhirah moy mbugal wabata ay sara kana amsa adha dhalla bata sara leysa sara wabata iwanu kisra pale wa kisra ya wa huwa tamam munsadi'un muy aji toj wal wawu lil hal kasham li ashabi kisra ghayr multaimi wa huwa munsadi'un wal wawu lil hal kasham li ashabi kisra wa samnu rajul haluhu wa hay'atuhu wa qila ahluhu wa ashiratuhu wal ma'na nena da fay wax ni jamono kisra sen pale ya bi sayyidina muhammad gane aduna sen immeuble dañu daanu sen nguur ga tass ku nek di set fo jaar lol nak bu xewé war nga bayyi xel ni amna ben phénomène bu xew mune wanar sen safara ba khamidatul anfas min asafin safara gi mom da tit ba fay wanar sen degga sahil ayni moy aji dal ci ak beutam manam fam don ballo min sadamin hamun yashabuhu nadam wasa'a njakna sawata madinatu bil dengare min mudunil yaman ben dekk la ci dekk yaman ñom xeynañ am njakare ana gadat ngir nisna bu hayratuha sen kas dekhga warudata delof wariduha ajrati jabil ghaidi ci mer hina wami bamu mare ku xey rek di roti ci sen safar ci sen ndoxma da ngay dem rek ndaysan fek ndoxma ngisna bo demena ka annabin nar ma bil ma'i min balalin huznan wa bil ma'i ma bin nar min darami ka anna ay wal haqq wal haqa'iq munika anna dafa melni bin nar dafa nek ci safara ba ma bil ma'i la nekon ci ndoxma min balalin ci toy huznan ngir jakare wa bil ma'i tanak ci ndoxma ma bin nar la nekon sa safara ba min dara min ci tak tak muni wal jinnu ta jamono joju de al jinnu jinna tahtifu ngay wote nana a amna lo xew aduna de ndax tay gi mom leer gi nga xamanteni bi tulu'uhu wa tulu'ul mushtariq tarana ya sada muqtabisin min nuril amam sayyid al hajj malik muni wal jinnu jinne ya mushtaqun min janna yajinu iza satara muni jinne lutax arab tudde ko jinn moy da fay neub ci ñen ni waye amna ño xamni nak mom ni ñi gisee nit ñi lañu gisee jinne yi laj sayyidu haji mansur mi nan don jangal nak mom ha ta'tifu wal anwaru taler wa sati'atun ma ngay jolli wal haqu deug bi nga xamantene moy mom la sayyidna muhammad indi yadhharu ma ngay feñ min manan ci mana wa min kalamin ak ci wax deug ci misal bo ñewé tuwa won ci jamono yi bo gisé événement bi ni ngoy préparer di nga xamni han ci environnement bi amna lu xew buñ la ko waxe buñ la ko waxul di nga yek ni nga mo ngay ñew bo gisé ñu defarat teul yi defarat kër yi commencé palé dañ nan amna lu xew waye xew mi xew nak moy ki jaral xew nga xamni ku ni xew motax nga ni xew bay xew muy sayyidna muhammad mo ra sayyidu haji malik cholé bari rek waye mo do xewi len nam do xewi ndax xewal gi mo xewal ki nga xamni motax nga ni xew bay xew kokku la sayyidu haji malik fatte wul ci xewam mi moy xew gamu tiawan wa mo ra tabarakallah yalla nango yalla fayal yefi nak mom mi ngi nonu waye wal haqq deug gi nga xamanteni moy gamu gi ñuy gamul sayyiduna muhammad yadhharu ma ngay feñ min ma'nan ci nga xol yit wa min kalimin wala nga deug ñu wax la nga deug amu waye amna ño xamni amu jamono ji ñuy gamu ñom di len wax ngeeneli ci gamu amu ñom dañoo déconnecter sen téléphone ñom amu fay nañ sen télé amu tej nañ sen neek amu gar bass nañ seen auto ndax bëggu ñu dem ci gamu ga amu wasamu bëggu ñu dégg koy waxtane sayyidna muhammad ci gamu tagal and ak lolu i'lanul bashairi
way yeg leg mbek tegi lam tusma deggoy fuko ci ñom wa bariqatul indari tambir mom mel khatu dengere xuppe ga lam tusami sento fuko ci ñom min ba'di ma akhbara al aqwa makahinuhum bi anna dinuhum al mu'wajja lam yaqum xam nga yeen say waxon na la legi ni nguur go gis muy waja jeex borom nguur ga bu xole mathématiquement sondage nañ ko wax ni ñak nga waye ni muy accrocher wo ci nguur mo tax mo dem setti jibar kat ba ñaan kat yi gaay xon ñi saraxé ku nek deug xelwa waye bo duggé xelwa ba genn nga nan ko kisra yeen seen nguur gi jeex na bi anna dinahum al mu'wajja lam yaqum wa ba'da ma عاينوا في الأفق من شعوب منقضة وفق ما في الأرض من سنم من بعد ما عاينوا قلنا بغا خمانتني جاكالونا في الأفق تغخي من شعوب تلالهم أي جملة منقضة وفق ما في الأرض من سنم يسنا يوننتبي بما كان يقولون أدنا جني دان دان دم ci kaw asaman mu melni ay bo demé terrain bo demé ci stade gradé yi nango koy gissé jinné fi lañ amone fuñuy tok di dégg xabaaru asaman buñ déggé xabaar bi nak tel ko wax jibar kat yi commencé ko wax ci souf ñu yaakar ni ñom ñu am xam xam dédé waye bu yoonent bi gané aduna daño melni ñom ay missile lañ leen doon door ñuy daw di wacc bu ko démé nak seen xërem ya ñu daan jaamu dañoo tit ba daanu ndax xam nañ ni ki fi na rajele xërem yi moy sayyidina muhammad mi ngi ñew tagane na aduna wifqa ma fil ard min sanami hatta gada an tariq al wahy munhazim min ash shayatin yaqfu isra munhazim hatta gada ba mujju an tariq al wahy wali fi yoon wahyu ga munhazim min ash shayatin joge ci sheytane ya ku ci nek yaqfu ishramun hazimi ñom da biñ lan daqé ku ci nek dafa melni sama roma lay daq ndax jitlé bañu jitlé di daw li len daq nak nekul len mudul gané aduna sangu al-akhirah sayyidul wujudi légui nak yeen say xam nga wahyu dañ koy firi al israa waya wahyu da fay am ñetti martaba ru'ya khitabun kadha al ilqaa min malakin maratib al wahyi la tafsir al haj malik ru'ya khitabun kadha al ilqaa wal ma'na wa lam yadhar al shubu tanqad ila an sara harib min al shayatin an ufuq al samaa'i allati hiya tariq al wahyi يتبع إسر هارب آخر كأنهم إمام البشيري دفا ملني خمولو جنيه نان دون داوي وا جنيه بون دون داو نون دون داوي موني كأنهم دفا ملني نيوم جنيه با نيو داو هربان تي سين خليا ابطال ابرهتين كوم سولدارو ابراهايا خمغا ابراها ارام تارا كيف فعل ربك باصحاب الفيل انا يالا كاي دون في تضل لي وصل عليهم تر ابابيل بن لن دي ساني تا خير نان دون داوي موني نونو nga giseni ابراهاك وا كرم نون لن دون داوي بن لن دون ساني اي خير بيتي نو ني تام جيني نون لن دون داوي نا ابراها دا فا بغونا دانيال كابا جي اين المفر والاله طالب والاشرم المغلوب ليس الغالب ابراها ngay daw moko wa keureum way jinne ñangay daw ñok seen bokk ngir gane aduna sayyiduna muhammad bu ko defé nak sheytane bu ñu nek top ci ginnaw sheytane di daw ni mom awala bok ñu mel aw askarun wala mu melni ay soldar rumi bo xamanteni sanef na len bil hasa ci ay doj ci ay jambaray من راحته بو جوغي تي اي تنك سيدنا محمد
يا ويل أبرات ضلت مكيدته إذ ما يسوق فيولا قاصد الحرم وفي ألم ترى ما يشفي الصدور لمن أراده ظمأ في علم حالهم ولم يرأسا كأن في غزوة بدر وعزوة حنين كما قال به شيخنا التجاني waaw ñu bayyi xel rek bu julli joté bu imam ñëwé ñu julli ndax julli moy farata burdu du farata fi nak hadra sayyidul haji malila kenn du fi lagal sunna ba diko fi rendi han dañuy bu imam lañuy xaar bu duggu ci jakka ji ñu julli ndax bo démé ci borom usul ba néna al waqtu ma haddadahu man sharaa fi zamanin mudayyaqan muwassaa موسعا كباقي الاقوات اوقات مضيق مضيقا كالمغرب ها وليفه ني باño top nak lolu ndax seydou hadji malik sunna mo daf ma dege koy wax sunna di tuddu alhadji malik di ci tek len dama xamni mom ina rien compris ndax mo do mom sunna mom dako defon sax mi farata ci mom bok farata gëna far kon ñu continue ba imam ahmad tidiane wala aima yi ki jita ñew ya wayla abrahatin dalat makidatu xam nga wax daf lay junju yawma badrin bi nga xamanteni sayyidna muhammad ñen ñu ni yawma hunainin bi mustafa tibbe xeer ci loxom saniko shahatul wujuh ku ci nek di toxoñu bañ fekk la faray la ma ramayta iz ramayta walakin allah rama nañ doon daway di dakante ken xamul fu mu jëm neena jinni kërok bi sayyidna muhammad gane addu non lañ doon dakante نبذ به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح في احشاء ملتقم نبذ به اي نبذه نبذ به اي بالحصى ساني غا خامتني موم لا سيدنا محمد ساني وون دوجيا بعد تسبيح نجناو سبلو دوجيا ببطنهما تي بير نياري تنك سيدنا محمد مصطفى بمو تيبي خير وي دغنا خير وي دي سبال mu sanni ko mudal mu tibat sanni wat mudal imam bushairi nak ba'da tasbihin denga day nabzan bi ba'da tasbihin bi batnihima nabzal musabbihi masdar mubayyin lin nawai nabzal musabbihi kam sanni aji sabbal ga ko kan la yonent yalla yunusa min ahsha'i multaqimi di bayiko ci biiru aji wanja mu don jeunwa yonenti yalla yunus wal muntakim huna al khut alladhi iltaqama yunus alayhi salam wa fi hadha al bayt nak amna luñu wax fi balaghatin tamlih kon nga deg ni abana mawladuhu mom sayyidna muhammad anti bi unsurihi mora bo de jangal rasulullah nga xamni yalla ci bopam mom mo faral sayyidna muhammad نا واخال بيننا ان شان رسول الله عند الله لا عظيم وان فضله عند ربه لكبير موكي وا لو خامني دا فا ماغ سي يالا nga magal ko ndax bakar amna ci ها فما حرج علي من الهنين سيد الحاج مالك ndax يالا ولا قد اختار الله سبحانه وتعالى رسوله واصطفاه على جميع العالمين وفضله على جميع البشر وعلى جميع الانبياء والمرسلين وشرح له صدره مصطفى بغي جيكو يالا بغل موتا خولال الم نشرح الم نشرح لك صدرك اهكن ورفعنا لك ذكرك اهكن ووضعنا عنك وذاك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فانما العسر يسر انما العسر يسر لول نك سنم نيو نكو جانال دي سان تي تيره با تبصيره با وان امام المرسلين وارد لن يغلب اليسرين عسر واحد وان اتى مكررا منكرا ما وان اتى مكررا منكرا تغايرا بعكس ذا معرفا او معرف اسان خم نكو وخيت واي نغي دغ انما العسر يسر انما العسر يسر يلا كو وخ سيدنا محمد وانا قدرا مو يكتي كو تك كو سي كاو بيب يوننت ادم ومن دونه تحت لوائه من ما مورني ودون البدر دون الله مور ياغه من حقا تمي دغ
te do hadji malik xam nga gor gui mom ki and ak mom bo amu fulo so do dem nak mom limuy bind ci fulo la koy bind xam nga wadunal badri dunallahi ngay sikki sakamu dina haqqan affirmative te muy deug ñom ñep nak yonent bo gis ci soufu yonent bi yonent yi ci sen daraja ci soufu yonent bi yonent yi sen xet ci soufu yonent xetu yonent bi yonent yi sen xam xam ci soufu xam xam yonent bi sen drapeau ci soufu drapeau yonent bi ndax huwa ajallul wara zatan wa aslan wa mahtida no yalla da fay xol sayyidina muhammad ba yag mu jël cieur bu nek ci sayyidina muhammad mu wax ci gala tag ko xolal xolna tuddu kayu tuddu way sayyidina muhammad gemmi nga mo ni ki dal wa ma yantiqu anil hawa motax beuri wax ak meuna wax bum la taxa wax lula saf bo de wax na nga wax deug ta nopi wa dhakaru fi basari xam nga mom sa beut da nga nan ma mom sama beut lo neex ngay xol dedet beut yi yalla daf la ko jox wasilatul amalila manam budon mon ko non manam voiture de fonction bo ci liggey wala fo ci dem faaw mo am hors de mission bi nga am ci beut moy xol ci lu dagan ak jaamu ci yalla bo ci xole lu daganul bu la alkati bi jappe dalay attester lolou moy bo ci xole lu daganul bu la yalla jappe dalay duma waye yalla moni mustafa xolna beut yi mako jox mu ci xol waye ma zaqal basar wa ma taqa xana xamulon nitu yalla deug de dul gis lenen dul yalla ba diko jamu amoro ni ala himmati faj'al ilahi aliyatan li ansirtu hurran khalisan kull wajhati xam nga ku bëgg lenen da nga xamne lenen nañ fi waye ko xamne yow gëmo ne lenen nañ fi len na fi nek nga japp ci moy al mu'minu billahi al mukhlis fi imani wa fi tawhidi nga xamanteni dafa japp ci yalla xamni xamna fal arifuna fa nabi bihi lam yashhadu istiwal mutakabbir al mutaali wara'u istiwa haqiqatan fil hali wal mali wal is wal istiqbali man la wujuda min dhatihi li dhatihi fa wujuduhu la fa wujuru lawlahu aynul mahali mune arifuna billahi li len noppal moy daño jël sen yitte daf ko mu nek ben yitte ñi tewo ko sen digënté ak sen borom ñun nak bo jëlé 24 heures yi bëgg nga ci wut xaaliss bëgg nga ci top sa bakkan bëgg nga ci nelaw bëgg nga ci tok nan ataya bëgg nga ci dem grand place lepp nga bëgg ko def ci 24 heures yi té nitu yalla bi bu toggé 24 heures yi kat nit ci mo ndax awraat yim bëgg def ci digënté julli kon doomu adama day am programme digënté ak borom néna grand place mom ku amul place koy def waye grand place bu wër bi ku bëgg di nga fa dajé ak sa morom ku bañ nga fa dajé ak sa morom moy place bu yaatu bi moy bis bu yalla dajalé jamm ci kanamam ku yobbu nak préparer bis bobu fatlu bu khayr zaati wa zakka fi fuq fi fuadi subhanahu wa ta'ala ma kazzabul fuadu ma ra'a kon na nga xamni yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala abana mawliduhu mom yonent bi anti bi unsurihi waye dam jeflante bi yalla jeflante ak sayyidina muhammad mo lay xamal ni rasulullah maqamam digante mak boromam kawena motax kawel maqama yonent bi nekul lenen liñu def muy gamu nekul dara lulul contribuer ci magal gi yalla magal jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bu nekkon magal gi ko yalla magal doyna lan motax yalla wax ñu julli ci sayyidina muhammad inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi doylon inna allaha yusalli ala an-nabi doyona man yalla julli na ci yonent bi yu balé ñepp doyona malaikatahu yusalluna ala an-nabi doyona way yaayu la gina amanu yeen nit ñi gem yonent bi sallu alayhi di len julli ci sayyidina muhammad ñun nak gamu gi ñi gamu nekkul dara lul benen formule ci julli ci yonent bi na as-salatu alayhi ziyadatu tashrifin la wa ta'zimin moy doli magal yonent bi ak doli ko tedd nga lolo tax ñu dag passi di fanan ci guddi di bak yonent bi balé kër yi defalat neeg yi defar tel yi togg reer yi sañ sañ yi la tax ta'ziman li jalali
أو لمحبة الله ولرسالته إمام سيدنا محمد. قال يا الله من أنت واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. هذه آية من أعظم الآيات التي تدل على كمال اعتناء الله سبحانه وتعالى بنبيه، حيث أثبت الآية أنه صلى الله عليه وسلم بمرأة ومسمع من الله تعالى في كل أحواله، في تقلباته في أولاه وأخراه، في حياته ومماته، قبل بعثته وبعدها، في حله وترحاله، في عاداته. بل نجم أن هذه العناية والرعاية الإلهية قد شمل رسول صلى الله عليه وسلم قبل ميلاده بقرون طويل. قال لي الله سبحانه وتعالى بخلي فإنك بأعيننا يرنتبي preparation بكو يالله prepare بلا دراخو بروح يرنتبي نكي وخ بلا فلا جيلي راوي نيب موم سيدنا محمد وايي سي بير دوما ادمه سي دوما ادمه جي بي يالله تان دوما ادمه يي تي لاي تان ادمه يي نييو generation par generation siècle par siècle مو ييل كتا گن جوخ كولا تا گن ke ci gën lay jox la ci gën ba jamono ji nga xamanteni fi la abdullah yi nek ci jamono yor la ci gën di bayu sayyidina muhammad mu jox ko sayyidina muhammad mi gën ci ñep sayyidina amina war ko jur nek jigen gi gën ci jigen ni koku lañu yalla bolel sayyidu haji mari ni kon ko koku gën le guddi gi gën ci guddi ni ko jël jox ko sayyidina muhammad moy di magal guddi gan ak aduna rasulullah ha lol kañ wax deug yalla yarna sante yalla yonentibi imam al-bushayri nakon yati ba mubtada'in minhu wa muhtatami yati ba mubtada'in wona tedd ci tambale ci sayyiduna muhammad motax bi nga xamanteni genn aduna mom rasulullah comme ni ngi koy waxe rek diou fatuna waaw da genn aduna ak yonentibi nak mom man mën mako tafsir waye dal diou fat la comme ni ngi koy waxe rek han sangu aduna ndax ma fil bariyati man lam tasqihi karaman min nurihi wa xamantene alimentation aduna taxu aduna fonction aduna lepp ya wasiduna muhammad han kon biñ ne yonentibi fatuna sayyidina abubakar jasha yuqallibuhu يبكي يقول له قد تبت يا بدر في حالك وصدمي فن لنجو كون لين دون واخ سانك نون فراتا جي داب نانيو موي جولي قومو الى الصلاه ني جوك جولي بو نيو نوبي جولي بو كليفه يي اكسي ول اغال واي فراتا جي موي جولي بسم الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله أكبر. الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ñagale sun bax yar salihat ñi jang fatiha salatul fatihi
فقول الله أكبر نجروم نياري إن أنزلنا حبناك عندك بسم الله الرحمن الرحيم نترجك بأن بعد صلاة الفاتح دفق أدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أكون جبوتهم شأن متجان شريف رضي الله عنه أكون جبوتهم شيخ محمد وعلي مام شيخ مولتال مام ما يرويله مام سيد حاج مالك رضي الله عنه أكون جبور نك بير سوف ويدا وجل نك بير سوف يب يانا يلا يقسن لير يسال سن يرمن تاس نسن بركة buñu agalé ñu jang fatiha salatul fatiha ayatul kursi l'ikhlas falah ak nas tejo ko ben per salatul fatiha jamo ko yalla def ko adi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñaan ko khalifa bi señ babakar si mansour yene wala ci njabotu mom sayyidi haji masi yep yalla yalla guddal sen fan doli sen wer defal ko bepp julit ligay juma ji mu tambali ci bismillahir rahmanir rahim yanna ko agalé ci alhamdulillah rabbil alamin yu fekke ko jamu ci yalla at yu bari bi jaay rasulillah sallallahu alaihi wasallam mbokki burda guñu dañ doon julli ge rek ne ñepp togaat ñu baye sulayba mu ko ne waxtaan dañ doon julli ge burda guñu ne ñepp togaat ñu kontina baye serigne sulay mu ko ne waxtaan الله الله ñu bayyi xel rek jotay yi ñu eggalé xaarané kilifa yi rek ñu ñew alhamdullilah comme jull nañ ba paré li ci dess bëreetul kilifa yi genn mo gëna ñu bayyi xel pinsi yi nga xamni mom lañuy jaay waxon nañ ko dem wañu nañ jëg gi legi mom 2000 rek lay jar luñ la doon jaay jooni ba yag ñu la koy jaay 2000 nak mom bo xefe ñu may la ko jëmul fenn nak fudul ci juma ji ñu bayyi ci xel ko amul woon na amaat ku jëndalon sa bop nak xana bu jar 2000 nga jëndal wa kër ga xalé ya nga bayyi ci kër ga bu ku nekk amé ben bu 2000 lek tabarakallah buñuy ibbi jumaaji ku nek tak bosam ñoo taxaw kuy dem italie nga jënd yobale rek tabarakallah mo ngi non sen kanam waxon na la legi ni sayyiduna muhammad yalla mu ne ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina
وسبح بحمد ربك حين تقوم بنكات بي نانا نانا آية بوبو دا فا بوكو تي آية يي غنا ماغ دي تكتلني سيدنا محمد قدره عند ربه فن لا تول تي ديغنتيم اك بوروم اك فن لا كو بوروم تك نخ بي كين نيوغول لا يالا كوماسي تانال سيدنا محمد اي ويجور يي غنتي ويجور يا نخ مامور جانغال لا سيدتنا امينه مني امينه نقيت ان سائر التهمي واو motax itam bu nekké da nga bëgg am njabot gu bax yow mi soxna faaw nga bax bo baxul nga jema bax baxlu waye bu nekké nday baxul bay baxul fan lañu jëlé dom ju bax han qabla bi astajigi de noné itam riayatul ilahiyya dañu ci sayyiduna muhammad ndax bu nekkon yonent bi bala ko yalla yoni da lan wax chaxan wala muy def chaxan buko yalla yonne dañu yaakar ni ci chaaxana mel nek ba legi moora biko wa makane majnun yalla moni ma sahibukum bi majnun waaw yalla waxul wama muhammad bi majnun dedet wama sahibukum bi majnun ni tax mu jefandiko al musabaha musahaba moy yenenti bi fi la magge fi la juddo yena masse musel len ko gis mu def yefi dof موسي لن كو جس مو دف دفلو كون خم جن نكي دفل موتا موني وما صاحبكم بما جنون وانا ام نكو خمني بوكا يالا بوالي وولتي هداية الإرشاد دفل كو هداية التوفيق اكلو آيات يبري بري دوبوك موتا ابن موها يبدي ديموني افي الحق شكون افي الحق شكون بعد الف دلالة mune wo ndax sikki sak man na am ci deug deug go xamni junni preuve min ci sen kanam waye may wax ni li nga yaakar ni mom nga jefandiko budé intelligence motax nga gem yonenti bi amna kula genn intelligente gemul yonenti bi bu nekké ci xam xam nga ko tek amna kula upp xam xam ta amul sens gem sayyiduna muhammad kon kay nga xamni bi tawfiqin min allah lol la la yalla bolé min ahli alhidayati wal irshad ndax yonent bi fil khaliqati yonent bi ci bir minde fi mom mo len gëna rafet ay jikko yonent bi neena li borom bushari wax legi fi batin inna allaha safa kinanatan min walad isma'il wastafa quraishan min kinanatan wastafani min quraish bani hashim wastafani min bani hashim wama dhala manqulan min aslab at-tuharin amalaji mursul ni ko takallabta fil aslab min sulb sajidin ila sajidin madha la majduka rasiya yow yonentibi dañu lo di am ca bay yu bax ya mam yu bax ya yaay yu bax ya ila sajidin ba nga mujju nak ci wayjur wo xamni sajidin waaw amul ben mam bo xamni da lan defuniko shirku ci mam yonentibi madha la dañul mukk yow sayyidna muhammad majduga sak tedd nga aduna ak al-akhirah rasiyan di aji sax dafa bok ci maqama yonent bi li nga xamni riayatullah moko don sam moy yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala tan na yonent bi def ko rajulan afdal qawmihi bimay mag ci bir ñim doon magandol ñim daan magge mom deele debi amna difference ndax makka ku fa mujjë juddu musa juddu dañuy jël ben keul daat la koy depp muy ay xamb wa yoonent bi mom bañ ko deppé xamb ya bañ ko deppé keul ba le keul ga toj mawdoni wa fil wiladati minhum jafnatun falakat wa wal infilaqu ujabun inda qawmihim waaw kon dele debi rek yonent bi telna wona difference ni bokul ak ñom bimay mag shababuhu ma ghulamun shabahu abadan wal yawmu shahrun wa amun shahru zil karam li nga xamanteni yonent bi bimay mag anti bi on suru ila lay wax de yonent bi bam dan mag nem dan magge li gaay mag ci wer mom yonent bi ci semaine la koy mag li gaay mag ci at mu mag ko ci wer li gaay mag ci semaine sayyidna muhammad mag ko ci ben fan
مام الحاج مالك من قبل عامين جفرا كان ذا ادب لله در اديب شب في اليتيم سيد الحاج مالك يال نكو يالا فايل كون ني ديم بوردو جي جولي نان با نوبي ني جوبلو سي بوردو بي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله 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 السلام عليكم نبوك جانغ فاتحة صلاة الفاتح جاموك يالا دفكو هدي انت يالا محمد صلى الله عليه
ñaan yalla yan nañ yalla may ñu agal ak jam ci daraje yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam fatiha salat al fatih مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يوم تفرس فيه الفرس انهم قالوا انظروا بحلول البوس والنقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبات ايوان كسرى كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والنار حامدة الأنفاس من أسف عليه والنار خائي العين من سلام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ورد واردها بالغيظ إلى الغمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأن بالنار ما بالماء من وبالماء ما بالنار من ضرر يا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والجن تهتف والانوار ساقعه والحق يظهر من منام ومن كلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم عموا وسموا فاعلان تسمع وبريقة الإنذار لم تشبه المولى صلي و
أخبار الأقوام كائنهم بأن دينهم الموجد لم يقوم المولى يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبعد ما عاينهم في الأفق من شوب منقطعة وفق ما في الأرض من صنم المولى يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى غدا عن طريق الوهي منهزم من الشياطين يا قوس منهزم المولى يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كانهم هربا ابطال ابرار أو عسكر بالعصا من راحتين المولى يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبذا به بعد تسبيح بفضلهما نبذ المصبح من أحشاء ملتقيم المولى يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم المولى صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصلي ربي على الهادي وشيعتي وصحبي من لطيب الدين قد نشر مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجاهدوا معه في الله واجتهدوا واجروا ولهوا وقد نصروا مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبينوا الفرض والمسنون لا تحسبوا لله واتسموا بالله فانتسبوا
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اذكى صلاه واتمها واشربها يعطر الكون ريانا العطير مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم معطوقة بعميق المسك زكية من طيبها أرجو رضوان ينتشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عد الحصى والثرى يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدار مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد وزني يلي قطر جميع الماء والمطر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد ما حوتي الاشجار والطير والأسماك مع نعم يليم الجن والأملاق والبشر والذر والنمل ما جمع الهموم كلا والشعر والصوف والأرياس والوبر صلِّ دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر وعد نعمائك التي ما ننت بها على الخلائق مذ كانوهم مذ حشروا وعد مقداره سامي الذي شرف به النبيون والاملاك والجزر وعد ما كان في الاكوان يا سندي وما يكون الى ان تبعث الصور في كل طرفات عين يطرفون بها اهل السماوات والارض او يذروا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ملء السماوات والارض
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما أعلم الله موجودا وأوجد معدوم صلاة دواما ليس جزعا حسير مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما أعلم الله موجودا وأوجد معدوم صلاة دواما ليس جزعا حسير مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما أعدم الله موجودا وأوجد معدوم صلاة دواما ليس تنعى حسير مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. تستغرق العد ما جمع الدور كما تحيط بالعد لا تبقي ولا تذر. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا غاية وانتهاء يا عظيم لا ولا لا مد يقضى فيعتى. تذر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعد أضعاف ما قد مر من عدد ماضي بأضعافه يا من له القدر. سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل منتشر وكل ذلك مقرون بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي واغفر لي قاريا وسميعها. يا ربي واغفر لي قاريا وناظميها. يا ربي واغفر لي قاريا وحافظيا والمسلمين جميعا أينما حضروا. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
كل بي ووالدينا وأهلنا وجيراتنا وكلنا سيدي للعالم مهتدرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقد أتينا ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبقي ولا يذر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقد أتينا أبغي أجلالا لكن عفوك لا يبقي ولا يذر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والهم عن كل ما أبغي أشغلني وقد أتى خاضعا والقلب منكسرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه صبع الحجر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بار ليس ينحصر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بار ليس ينحصر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بار ليس ينحصر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واقضي ديون الأخلاق ضائقة وفرج الكرب عنا أنت مقتدر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا بالأهوال تنعسر بالمصطفى المجتبى خير الأنام والأنام
النار ما طلع شمس النار وما قد شعشع القمر ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعدي للدين ينتصر وعن أبي حفصين الفاروق صاحبي من قوله الفصل في أحكامه عمر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجنون عثمان ذي النورين من كملت وجنون عثمان ذي النورين من كملت وجد لعثمان ذي نورين من كملت له المعازين في الدارين والظهر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جان الخبر سعد سعيد بن عوف طلعة وأبو عبيدة وزبير سادة الغرر وحمزة وكذال عباس سيدنا ونجل العبر من زالت بالخيار والآل والصعب والأتباع قاتمة ما جن ليل النياد أو من السحر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارتع شيخنا التجاد قدواتي شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظهر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارضى عن شيخنا تيجان قدواتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظهر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعبده نجلي عثمان الذي انتشر الموضوع فيه طريقته يا عبد الوزر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعبده نبلي عثمان الذي انتشر فيه طريقته يا عبد الوزر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على الحبيب وآل الحبيب
لكلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على النذير وآل البيت كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على الشفيع وأهل البيت كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على الحبيب وآل البيت كلهم على النذير وآل البيت كلهم على الشفيع وآل البيت كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم فاتحة كن كن نجانق فاتحة أكبر برسالة الفاتح جاموك يلا دفك هدي يلا محمد صلى الله عليه وسلم يعني يلا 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 ما ينو أقلك جم كدرجة يلا محمد صلى الله عليه وسلم جانقلين يانقي فاتحة صلاة فاتحة يا حي يا من لا يموت يا عالم الضمائر من علينا بثبوت على الهدى في أقل بشرى لقاء إلا المنى في
من الهلال زاهي وزارنا شر الغنى أهلا به من زاهري فهو نبي الأنبياء من أول لآخر وهو صفي الأصفياء وسيد الأكابر بشرى لقادنا المنى بذا الهلال زاهر وزارنا شر العنى أصفياء وسيد الأكابر والله بشرى لقد إن المنى بذا الهلال زاهر إن بوزرنا أهلا به من ظاهر ومن له كل الهجوم منتثل الأوامر ومن له كل الوجود متصل الأوامر ومن له كل الوجود متصل الأوامر قد كرمت له الجنود من كبير عن كبير ومن له كل الوجود متصل الأوامر وقد كرمت له الجنود من كبير عن كبير ممكن يعفو به إلى هنا على الكبائر بحبله اعتصامنا وخيرنا صلى بشرى لقد إن المنى بذا الهلال زاهر وزارنا شر العنى أهلا به من ظاهر يا فوز من أحبه وفى بحاد الوعد والله إلنا أبوه من أعظم ذخائر بشرى لقد إن المنى بذا الهلال زاهر وزارنا شر العنى أهلا به من ظاهر أثنى عليه ربه بحسن خلق طائر من لا ينام قلبه لنوم طرب الناس والله بشرى لقد إن المنى بذا الهلال زاهر وزارنا شر العنى أهلا به من ظاهر وصل يا رب العباد على النبي وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر ما قال من يرجي العنا بمدح هذا الشاهد بشرى لقد إلا المنى بذا الهلال مصطفى وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر ما قال من يجي العنا بمحي هذا شاهد بشرى لقان إلا المنى بذا الهلال زاهر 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 بشرى لقد إلا المنى بذا الهلال
لذائبا هو المصطفى المختار بدءا ومختما مصطفى به ختم الله رسالته هاديا فأكرم بمن أسرى به الله ليلة اخترق سبع طباق العوالية مذر من سرنا فاكرم أسرى به الله ليلة باخترق سبع طباق العوالية هو دوعة العظمى يظل بذله يمن بلا من ويا بالمعافية بشرى لقان إلا المنى بذا الهلال الزائري بشرى لقان إلا المنى بذا الهلال الزائري بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى سلم وبارك على سيدنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن آل بيته وعن خلفائه وعن صحابته أجمعين ورضي الله تعالى عن الدعاة والمعلمين والمربين والأولياء والصالحين ورضي الله تعالى انتاج العارفين ممد كل عارف رباني مولاي أبي العباس سيدي أحمد بن محمد بن السالم التجاني ورضي الله تعالى عن جميع آبائه وأمهاته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عن جميع أولاده وأحبابه وخلفائه ورضي الله تعالى عن مولاي سيدي محمد الغالي ورضي الله تعالى أن مولاي سيدي الحاج عمر الفوتي ورضي الله تعالى أن سيدي محمد بن أبو بكر ولي رضي الله تعالى عنه ورضي الله تعالى أن خليفتهم وارث سرهم مولاي أبي المنصور سيدي وملجئي شيخي مولاي شيخ الحاج مالكسي رضي الله تعالى عنه وأرضاه نفعنا الله تعالى ببركاته mbokay ci ubatik waxtani alhaji yusufa job dafa waxtane sop sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak la ci nek ci mbot woneni jukku yi nek ci aduna yeb ak ci alakhir bu ci upp solo moy sop sayyidina muhammad صلى الله عليه وسلم دمب الحاج مصطفى عمار نيوني تفعل غوغو دفا خاو مل نيك ابول مولو بو خاني دا نان گك سي سا خيل سي سا خلات سي سا خول با دوتو من ديف لودول اندك تفعل غوغو تدو باي موك دار ديكو رور لولا مولاي يوبو باتا ان حب النبي خاله اللحم ودمي مولاي يوبو اتاميت تي وبو طه للمذنبين نجات نخ لوكاي وارال موي داغي ديما ديم با سليب دي صوب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لولا گد گوغلي موي مكانته اخلاق مكانته الاخلاق الإسلامية وأهميتها وأهمية غرسها في المجتمع معنا جوكي رفت يويو نخمني نونو بجخصو تي دومو آدم نونو دومو آدم دي مل داي باري لموي جنب داي باري لدوتو خط نيمي نن لاي نكي
daraje joju nak jukku yu rafet yoyu nan lañ koy def ci doomu adama ak ban importance ban njariñ ban geud la am buñ ko defé ci mujtama bi yépp natal rek bu ñepp bayiwon sacc natal bu ñepp bayiwon wax lu dul deug waxal bu ñepp bayiwon rambaaj waxal bu ñepp bayiwon dagok bok waxal bu ñepp bayiwon jëw natal bu ñepp bayiwon xébaaté natal bu ñepp bayiwon yaqub der natal bu ñepp ñoloon der dooma adama yi nan la mujtama as-senegali di mel lolu nak ki la maulana cheikh alhadj mohammed lamid mi nga xani imam fi hadhihi az-zawiya وذاك الجامع العتيق المبارك وهو متول للتدريس لحلقة علمية راقية مباركة نيابة عن جده العظيم الذي كان يربي ويعلم وارثا لرسول الكريم صلى الله عليه وسلم حينما قال الحق سبحانه وتعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم فقد زكى شيخ الحاج مالك نفوسهم يزكيهم ويعلمهم الكتاب وقد علم أولياء رضي الله تعالى عنه يزكيهم ويعلم الكتاب والحكمة فقد علم علماء سننا من سنة رسول الله سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد كانوا من قبل ذلك ليسوا شيئا فأصبحوا علماء أئمة شعراء ورضي الله تعالى عنه وجزى الله عنا مولانا الشخص الحاج مالك بأفضل ما جاز شيخا أن تلامذتي وأبناء لآبائهم رضي الله تعالى عنه وأرضاه والحمد لله أولا وآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم المالك الخلاق سبحانه وتعالى تسبيح عبد لم ير له ندا في الكون والآفاق وصلاته وسلامه على عبده وحبيبه ورسوله أفضل الأنام بالإطلاق سيدنا محمد الأمين الذي مدحه في سورة القلم بمكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والإنفاق ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجمع بعد الافتراق ولترضى ربنا عن المتوجي بالختم والكتم صفي المنهج سيدنا وشيخنا التجاني ممد كل عارف رباني وارضى عن المقدم المجاور في طيبة بالحب ذي المفاخر سيدنا وشيخنا النحريري محمد الغالي أخي التبشيري وارضى عن المجاهد الكبير ذي السيف والعلوم والتشمير عمرنا الفوتي صاحب الرماح قطب زمانه الولي ذي السماح كما تكون يا إلهي راضيا عن قطب غاية من سقانا صافيا سيدنا وشيخنا الحلاحل العالم الفاهم بالمسائل ثم عن الإمام صاحب الخلاص مالكنا جم الندى ذي الاختصاص رضوان ربي مالك البرايا من مالكا أنعم بالزوايا وعن جميع المسلمين القانتين من عزموا مولد أحمد الأمين يا أيها الأبرار والأنداب يا أيها الإخوان والأحباب موضوعنا يكون بالأخلاق يا ربي يسر قبل الانطلاق السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوك ني نغي لن دي نوي بو باخ دي لن زياره دي لن ندوكل دي جيل نويو يويو اك زيار يويو اك ندوكل يويو ديكو تك سي خليفه يي ني بوكال جوتاي بي دي سي جيتال خليفه بي غا خامني ني ماغا تيا كيرغا يانكو يالا دولي توفيق fiq fanam waye mu ngi ci sunu bir diko ñaanal liko ñepp di ñaanal waye diko ñaanal tamit liko nit ñi di ñaanal yal nako dal
di nuyu mbokam ma di leppam comme nim koy waxe sunu wayjur alhaj malik si diko ci ndokel ñom ñep nuyu ki nga xamni mo len wutu ci dara ji sunu wayjur papa serigne bay ci abdou mom mi nga xamni mo len wutu ci liggey bi nuyu sen mbokk yu bax yi ñu togal papa mohammed mansour serigne cheikh tidiane ak pap mam ousmane ak ñu ko bokal ñepp waye nuyu tamit sunu mam sunu wayjur mohammed mustafa nuyu sunu imam alhaji ahmed tidiane tal ak sayyid abdul wahab ash-sha'rani ak ñu ñu bokal hadar bi yep wa dara ji yep ak wa zawiye bi bilal yak ñep ñu ngi len di nuyu di len ndokel ci guddé yu tedd yi di nuyu tamit ki nga xamanteni ni man nañ ko mujjé rek nga xamanteni ni mom mo ñuy couleural li nga xamanteni mom lañu jox moy sunu wayjur mohammedul bashir mom mi nga xamanteni ni li ñuy nab nabi ni mom lañ ko teggoon ci loxom bi khalifa bi waxé ni dafa bëgg ñu waxtaan ci in dafa bëgg ñu waxtaan ci waxu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam innama bu'istu mu melni gatt la won gatt bi nak mu melni dañ ko tek ci sunu loxo wayjur pa bashir nak kenn ku ci nek jox na la ci ñi mune nañ ko wajj ñi mune nañ ko tuffé ñi ñu né nañ ko mbaxal ñi ñu né nañ ko supp kenn ku ci nek gatt bi sëriñ bi joxé won kenn ku ci nek wayjur bi jox na la ci dara ni lañ ko def liñ ñu joxon nak ñun moy makanatul akhlaq al islamiyya wa ahammiyatu gharsaha fil mujtama' darajay jikko yi nga xamni moy kojuk islam ak importance naka lañ koy jëmbate ci société bi kon lool rek warna am lu mu junju ndax li ngay jëmbat dafa am lo ci bëgg dafa am lo ci bëgg kon lool rek warna am luñ ci déggé waye nak tombu yi ñuy bëgg lim nak waxu ñu ni dinañ wax yépp waye tombu yi ño fi nek buñu wax su yi dabé tamit ñu dag ko moy tombu bu ñëk bi dañu bëgg ta'rif donté sunu mbokk muhammadul mustafa ammar ñewon na ci waye duñ ci guddal ta'rif définition lan moy akhlaq wala bok khuluq moy lan ak kawnu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu nek al mathal al a'la fi husnil khuluq ak inqisamu dinil islami ila salasati umur ben bi di al aqida ben bi di al sharia ben bi di al akhlaq ak husnul akhlaq sababun fi taharati al qulub ak al akhlaq moy asasul hadara ak fadl husnil khuluq ak tuddu len ci li nga xamanteni buñu waxe jikko ju bax amna yenen yu fi nek tombu yoyu mo fi nek bu ko waxtu yu mata wul rek ñu dag ko waye li ñu jëk def moy ta'rif al khuluq wala bok al akhlaq waye man na tepp lu bare bare ndax waxtu bi jël ben ta'rif rek jël ko waqad arrafu ilma al akhlaq bi annahu ilmun bi usulin yu'rafu biha anwa'ul fada'il wa kayfiyatu iktisabiha wa anwa'ur raza'il wa kayfiyatu ijtinabiha ta'rif nañ jikko buñ ko waxon moy la ndax ta'rif da nga tahdid al hadd qawlun dalun ala mahiyati ash-shay'i wa mahiyatu ash-shay'i hiya allati yus'alu anha bima moy al hadd ñu ta'rif ko definition lan la buñ ko ta'rifé kon dañuy wax ni ma huwa al khuluq kon mu ne kon lan mom moy jikko ndax liñ wax legi borom ida'atu dujuna dafa wax ni man rama fannan falyuqaddim awwala ilman bihaddihi
علما بحده جي حد بوبو نك لا ني نيك كون جيكو دال بون كو دون واخ خام خام لا بو خامتاني ني دنگا سي اي اصول لا يو خامني من نانتي خام خيتي اي غنيل اك ملوك نكا لاني كاي فاغو واي اي خيتي تاميت يي نيك سي سوف اك نكا لاني كاي واتانديكو waye buñu génné fofu fan lañ wara dugg ci faida bi lan moy ndariñ bi wa faidatuhu moy takhalluqul insani bil akhlaqil mahmuda waye wa tajannubuhu lil akhlaqil mazmuma ndariñ gi moy jikko wo doomu adama mu jikko wo ci jikko yu ñu santi waye mu tét tamit jikko yu ñu ngañi ñu jeexal fofu tepp ko rek ndax waxtu wi al imam al qurtubi dafa wax ni jikoy dal ay melo lañu yu ko juk doomu adama yo xamanteni ni ci la bëgg jëfé limuy jëf ben nak bu ko jëfé mu deppok sharia ñu sant ko bu ko défé bu jëppowul ak sharia moy jikko ju bon buko defé jikko ju rafet ci islam nak dafa am makana khassa ndax sallallahu alayhi wa sallam risala bi koy sunu borom joxone dako seg wax ci innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq waya ñu xol rek hasru di ñew yonent bi mënon na waxe nenen mënon lako waxe benen façon waya ñu set hasru di ñew ci innama bu'istu ak lan motax tamit waxul innama ursiltu mu melni bu yexone rek yeen say nga yoni nit ling koy yoni yittel beug mu dem ci ndax bu yexé rek mbir yi yaq sayyiduna muhammad ne dañ ko bourlo mu téla jog bu bax pour dem lan li utammima makarimal akhlaq ndax amna yum fi fekkon amna yu ci bax amna yu ci jagadi waye li ci liko meuna motale nak mom moy liko sunu borom jox te dinañ ci ñew ci kanam tuti insha allah صلى الله عليه وسلم واخنا في حديث بو وير نيكي غنا صوب تي مان بو ألهغي غنا ما جاغي ألهك موي ني غنا رافيت اي جيكو موم ناك مو نيكون المثل الاعلى في حسن الخلق اك ينيني جيكو يو خامني ني جيكو يو رافيت لا موتاخ مام الحاج مالي بيم نيو تي بغي نوبال داف نيوكو تنكر ريك ni min kulli wasfin hamidin hadha af'ala tafdilin raja'ul baraya fa mbir ma jafé nak fa mu metté nak fa nga xamanteni ni yëngutu man na bari fi ci aduna waye bu ëllëgé ñëpp naan tek deglu yawma muzdahami di buxante té xamoo fo jëm كيروك سيدنا محمد موي رجاء البرايا سير حاج مالك نك نيمي واخي دا فا ييمه تيري لا نكو سيبي دي وايي بودون راب ولا موي تباخ دي نين غيس تباخ بو رافيت نдах لوكو گنان lo gëna xous di gëna xous ci téré di ko gëna naw waye li ngui koy gëna naw tamit yow di gëna am gatché yow ci sa bop da ngay xamni yow fi nga nek ak fi Seydou Hadji Malick nek du ben bayit bobu la bëgg tafsil touti rek mom dok ci tek wa kana ashja'a mom kon ashja'a waye wa askhan nasi batay asja'an nasi askhan nasi ahsanahum lum len gëna rafet khalqan lum ci tek wa khulqan way ñun tamit am nañ ci di wa khayral hizbi kuntum khayra ummatin wa khayral hizbi wal umami biko mam mansur di felu bim koy felu ci qasida bu yeme bobu ya zabiyatan bi zi salam da fa dem ba ci bir mu ne nasakhtu
آية حبها بحب طه فانعدم بحب طه مضاف إليه غجل بدل شي محمد بلا نيخي من قوة بدل فوف لصح بحب طه فانعدم محمد بدل قوة أجمل من في الكون وخال خلق النك نخشي أم بلاس في الكون خلقا وشيم خير نبي مرسل للإنس والجن يعوم كأنه كما يشاء صوره بار النسم من الكمال والجمال في اعتدال وشمم محمد البصري ممتمل فوف لجار أكرم بخلق نبي سيدنا محمد ليم بندبا waye ndax luko rafetal ndax ay yere mune dedet mbaxana ca kaw mune dedet zanahu khuluqun ñom ñep fofu lañ jaar motax sayyid al-hajj malik radiyallahu ta'ala anhu ni sayyiduna muhammad bone teul gis ko rek da ngay tit ndax bind ba waye bo jaxaso mom rek xamni wa jangi ni julit non lay mel julit non lay mel julit waruñu jaar ci mom pour mabbu diina ji waye tamit waruta nek ko xamanteni ken munu ko jariño waye nak ken waruta jaar ci julit pour mabbu diina ji lol du oyef ñak fayda la mbokk yu ñu dem ci waxu soxnam sayyidatuna khadija sayyidatuna khadija bi sayyidatuna jibril ñewé ci khuntumi سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خم غ جبريل اك نيكو يالا ملالي ينساي بوكو دان نيول تي ملو ديخ يكل بي لاي نيو موتاخ امام سيوطي دون واخ فلي اجملهم دحيه الجميل جاء على صورته جبريل سيدتنا خديجه لن لا واخ يوننتي بي دفنك والله لا يخذك الله ابدا ماغي جينتي يالا ني يالا دولا غاتيل لغي نك لي ني ورا سيتلو موي لان موتاخ سيدتنا عائشه خديجه ني يالا دو غاتيل يوننتي بي فان لاكو تك تي لي دي نيو لاكو تك تي ليم كو تك اي جيكو يو رافيت لا انك لا تصل الرحيم داغي جوك بوك وتحمل الكل da ngay yanu ay dis dis nit ñi waye bo tuksibul ma'dum da ngay fekk ku amul nga fagul ko wa taqri dhaifa da ngay bernde gan wa tu'inu ala nawa'ibid dahri xew xewi jamono bu ñewé nga taxaw ci dimbalé ñepp jikko yu bax yi motax mu ne yalla duko gatchel kon man nañu degg tamit ni ku nekk ci ay jikko yu bax yalla dula gatchel gor gi netalina fi ni mam al-hajj malik radiyallahu ta'ala anhu ben bis waxna ni yalla sutural na ba nopi ken mën ta xawi sama sutural waye ñamu andalon xam nañ ko nak ndax sayyid hajj malik jamono ñew rek ñim doon sosal ay seutam ñew diko sosal ñim doon sosal seeni seut ñew di sosal sayyid hajj malik ñu rawante ak waxtu bi mbokk yi motax biñu laaje situna aisha lan moy jikkoy sayyiduna muhammad dafni kana khuluquhu alquran muy wax bu gatt waye bu eumb lepp setal ko xamni alquran mom moy sa jikko kuko tason mu bari motax mom yonenti bi dafa nekkon qur'anan yamshi 'ala al-ard al-qur'an gudon dox ci souf la sayyid hajj malik nak bam koy wax wa kana khulqa nabiyillah xam nga hadith bi aha dafa wax ni yonenti bi al-qur'an moy jikom kana khuluquhu al-qur'an lisi mi kana ji di khuluqu al-qur'an nek khabar ji waye sayyid hajj malik gis nga
bimu ñewé ci way wi wa kana mom qur'anu ji nekkon fi khabar fele mo fay lisim khulqa nabiyillah motax ku meuna rabula ken du mom de ah ah ken du mom de man alayna bi shaykh والد الرحم بر عطوب مغيث من التجيب منصور نفرد على الابن وشكر الوالدين وموضع والد البر يا أستاذ ارزب بايمنا وبعد ما غبت ويودى ملبسط لنا بفيديك والتيسير مسرورنا وبعد ما غبت ويودى ملبسط لنا بفيديك والتيسير محمد منصورنا لنا بفيديك بفيديك محمد منصورنا لنا بفيديك الله منصورنا لنا بفيديك بفيديك محمد منصورنا لنا بفيديك والتيسير محمد منصورنا لنا بفيديك بفيديك خليفة بايمنا لنا بفيديك والتيسير الحاج منصورنا لنا بفيديك بفيديك خليفة بايمنا لنا بفيديك والتيسير محمد منصورنا لنا بفيديك بفيديك خليفة بايمنا لنا بفيديك والتيسير الحاج منصورنا لنا بفيديك بفيديك خليفة منصورنا لنا بفيديك والتيسير محمد منصورنا لكل الإزارات سارت ليل جاكم با قابل عنه مطرى منصورنا كل الإشارات سارت فما لليل جاكم با قابل عنه مطرى شيخ الخوض وعنا خيرا أبي زرين رضي الله عنه دفا وخ سيدنا محمد نيكو دنكما سيدنا محمد نيكو اتق الله حيثما كنت رجل يالا فو مانا نيك سيدنا محمد وخم دنجكو ورا جانغات بو باخ اك نيموي واخه دنگ دي حيثما كنت بو نيك سينغال رجل يالا بو گيني لوكو رجل لول رجل يالا su serigne bi tewe nga yaru boko gisul yare di ko lol du ak yaru sayyiduna muhammad dafna haythuma kunt muneko dolima muneko wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha nit ki bu defé lu ñaaw mo xam dafa juum mo xam juumul na ci tofal lu rafet mu far ko dolima sang bi niko wa khaliqin nas bi khuluqin hasan nanga kandale nit ñi ci kandu gu rafet wax bobu la borom shamakh mak jël maana ba wa khaliqin nas momune wa ashirin nas bi khuluqin hasanin tuhmat alayka zaman atafarruq kon fofu la sayyiduna muhammad jaar ak ñoon sayyiduna muhammad daana ñaan suñu borom ni nga rafetale sama bind bi yalla nga ko rafetale sama jikko اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي واخنا تي يو باري باري وايي نك مبوكي ني ديم تي واخو امام مالك امام مالك نانا لن يصلح اخر هذه الامه الا بما صلح به اولها صلح افصح وصلح صحيح ومن صلح من ابائهم
imam malik neena xet wi du meuna defaru du meuna jak ludul bok la jagalon xet wu ñeuk wa te xetu sayyiduna muhammad lañu jage won xet wi ci lañu meuna jage kon buñu fi indilé lenen ay tapalé la ñak fayda nak baxul lu ñew ñu ne aduna moko laaj bu ko kané bu ken wax dara aduna ko laaj bu ko kané bu ken wax dara ahmar shawqi wahna ko wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum zahabat akhlaquhum zahabu ay jikko yu bax bu fi deñe ay jëm fi nek way dara nekatu fi kon jikko yu rafet ci la aw xet di jeme ci kanam bu fa jikko yu rafet nekul luñu meuna am tamit nañu xamni amuñu dara mbokk yi diine islam biñu nek dafa lambo ñet al aqida sharia akhlaq te lepp da fay feñat ci biir lepp da fay feñat ci biir jikko yu rafet mom moy adressu l'islam mom moy feñu wayu iman moy tektalu wayu ihsan gis nga ñet yep ñewna moy unwanul islam moy madharul iman moy dalilul ihsan te ad-din zi salasla mbollem yi ñi def nak julli wor aj makka ba yoyu yep jeex amna jamono jo xamni doko def julli nañu ge legi julli suba wara guñu wéru koor wi ñewagul aj makka genn nañ ci lu ci nek amna fuñ ko utal waxtu ba mu dess jikko ju rafet mom fo tollu daf lay top kon inna allaha ta'ala ja'ala makarim al akhlaq wa mahasinaha waslan baynana wa baynahu boom giñu takke ak sunu borom tabarak wa ta'ala moy jikko ju rafet bu fa jikko ju rafet nekatul rek han dañuy abbu baytu sayyid al haji malik ba afi baynin khayna amna lu taxone mu koy wax waye nak afi baynin nak hiba am bi baynin محمود الأنباري وخلو أم صلو دفني إني شممت من العطور جميعها وعرفت أطيبها على الإطلاق كل العطور سينتهي مفعولها ويدوم عطر مكارم الأخلاق نينا بنتنا خينتنا فوننا بارفايب بتغن النخ خمناكو waye nak yoyu yep bu ko nit ki lalé ci yaramam wala yereem lu mu neex neex buñu foté yere bi tamit ba mu dess ca bis dina ñew mu deñ ba mu dess tedd ngay jikko kon mbokk yi tasawuf biñuy wax sax am ñukoy ayibal kulluhu akhlaq tasawuf biñuy wax nit ñi diko ayibal lepp ay jikko la ndax faman zada alayka bil akhlaqi zada alayka bit tasawuf kula upp jikko ju bax mo la upp tasawuf kula upp tasawuf mo la upp jikko ju bax kon tasawuf munta bon yen say na nga deg ni nañ dindi li ci bokul yen say nga ni tasawuf bi ci bopam tasawuf amna lu ci baxul ñu baye xel ci wax bi amna ñi wax lolu xam nga daara du bon xeyna ka nek ci bir daara ja nak man na def lo xamni mom lañu wara joxagn waye ken wurta joxagn daara ja kon alaqatul akhlaq bil aqida wal ibada kon jikko ju rafet dafa aju ci aqida aju ci jaamu yalla ci daf ci feñ bunu ñëwé ci julli rek lan la sunu borom wax ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin waye setal bi len yalla laaje lu len soop ci safara si lan lañu ñëkke lam nakum minal musallin da wuñu julli bo baye julli rek xéetu bon bon bu nekk man na ci téggu waat
ñu tek ci lam ci tek walam nakun tutimul miskin duñ ci yam di wa kunna nakhudhu ma'al kha'idin duñ ci yam wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al yaqin kon jikko ju bax sunu borom tabaaraku wa ta'ala dafa wax ci yefeer yi nga xamni ñu ngi ci safara saqar yalla ñu yalla musal ci safara yépp motax nit ku ko yene mu dugg safara kenn yesu la dedet lan mo leen soop ci fi ngeen nek ño tontul seen bop nekku ñu woon lam naku minal musallin daawuñu ñi daan julli ñun daawuñ ci bok سيد حاج مالك نينا وما يقال انها الانوار مع ترك صلاه لي ني واخني اي لير لا اندك باي جولي سيد حاج مالك اك كاتور لا اك بون بون لا تيت سيد حاج مالك نيواتنا ان فوك اي جانغاليم نيو تي نيوات وفعل مامور وترك ما نهي فذلك الاسرار صاح تبه malaj malik neena def li yalla santane tede limu bayyi lolou moy asrar secret fofu la nek li ci dess nak ay keuy du bari la rek yaw rek la ko jox na yam sunu digante koku tamit ni yaw tamit yaw rek la ko jox de koku ni yaw tamit yaw rek la ko jox bu mu ñewat ci ko jëga joxe daawuñu tamit lel miskini dañ jann xoot ci def wax ak wax jul ñaaw luñu def nekkoon nañu ag sax ba ci ni bis bi yalla defay jaami duggu aljana yoy lolou dara amu ci ay wax la rek yalla nak dafa denirlu deg na señ babakar neena halim joju man nga ko fiire lebet waye denirlu mo gën kon jikko ju ñaaw dana tax nit weddi yalla dana yobbe nit mu weddi sunu borom jikko ju ñaaw tektal la ci ni nit ki amul imanam amul iman ci xol dana waral ak nifaq tamit sallallahu alayhi wa sallam neena ñent yi ku mu nek ci yow nafiq nga bo xamanteni ni dara raxula ku ci am ben tamit neena am nga ci nifaq ba kero nga koy bayyi ko xamni izatumina khana boko wolo mu wuruj la munta wax tamit ba agal te fenul xam nga senegal dafa bari ñuy maye te liñuy maye momuñu ko di maye rek te liñuy maye momuñu ko ma may la ben yeen say nga deg ko xam sa day wax ba ciag mo dama don kaf de deet da ngay war wax dama don fen ñu baal ma ko xam ni bu amé nit ak kolere war ko munta xul wote waxul musiba kon jikko ju rafet dafa am relation ak jaamu yalla yi ñu nek yépp julleek wor ak yépp da ci am motax sayyid al-haj malik radiyallahu ta'ala anhu don ñaan sunu borom wa as'aluka taqwa wa yatamid wa husna ibadatin wa nayla marami wa husna ibadatin ndax yalla tamit loolu la soxla ci buñ koy jaamu wa nayla marami ya ilahi wa bughyati waxatna fenen ni satchi bi ci gëna ban moy satchi julli moy lan ruko du mat sujood du mat te li ci gëna sew nak moy al itminan ndax i'tidal sax man nga jup waye amagulo itminan dalagulo motax mag ñi ka daan jangale fi dañ daan wax ni dem ba sa cieri ni roggu nga doga demat ndax bo amé i'tidal sa jëmmu ji taxaw na waye in fokk na nga bayyi yah yi delu war sen place sey daj malik jangale ci jangale mu rafet ci fakiha ñu xeccionte ak waxtu wi dafa am relation ak julli inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar
bu ko defé borom lahdar yi bi sababil khushu'i waaw ni nga wara julle nga jul mom ngay julle bu ko defé julli ki dog la mana aya lu bon waye su fekke ni nga wara julle julle wo nonu bo paré julli gi dan la lay wax ning ma sanké yal na la ko yalla sanké ñu ñu signalé ñu daw gaaw kon azaka sax da ci am wal ci jikko ju rafet koor am ci wal ci jikko ju rafet koor am ci wal ci jikko ju rafet acc am ci wal ci jikko ju rafet waxtu yi moñu ko dul may mbokk yi waxtu yi moñu ko dul may waye teunkon nañ ko jikko ju rafet tamit sabab la ci nit ki xolam mu laab mam mansour lan la wax wa tahiril qalb min hiqdin wa min hasadin wa yasitul gorgi mo mana way amna yenen yu dess mune wa kulli wasfin zamimin fele bay lan la waxon min kulli wasfin hamidin waye fi ci jikko yi boni tamit bo baye hiqd baye hasad tamit nga baye tamit bepp melo wu ngagnu ci digeunte say de nga mbok ak ñi nga andal bamu jeex kon jikko ju rafet moy fondation wu deng civilisation bepp xet bo xamni ñak nañu jikko ju rafet luñu mëna am tamit neena amuñu dara kon mbokk yi jikko ju rafet joju buñ ko bëggono teunk man nañ ko teunk ci Seyd Al-Hadj Malik mbollem lum fi saxal fi ba mu sax ci jikko ju rafet lako saxale waaw Seyd Al-Hadj Malik ba mu jeex xeyna ci yoyu lañuy teje rek ci netali bo xamni mu ngi ci awdahul masalik mam abdou netali fi Seyd Al-Hadj Malik fi ci tiwawan julle ak eid Seyd Al-Hadj Malik jite am kuñu yabal mune Seyd Al-Hadj Malik kumu jita amulo julli amulen tabaski waye mbokk yi nak ñu sétlu Seyd Al-Hadj Malik lan moy réaction ndax malaj malik ku dalon la ndax xamal li ngay def ta dal te xamni waju dalul basin dalul luko dal na xamni moko waral xamal li ngay def ta dal te xamni waju dalul basin dalul luko dal na xamni moko waral Seyd Al-Hadj Malik koku ni ku mu jité won amulo julli julli eid gi wérul Seyd Al-Hadj Malik nan la def deñu mbokk yi jog Seyd Al-Hadj Malik ku teyla ku yalla defal tawfiq ba ca suba sa mam abdou aziz bi ngui koy netti ci awdahul masalik mu jël ci njabot gi am ñu mu andal neena mam ahmed ñang fati ci la bokk mu jël alal ju bari ju takku jël ay yere yu takko takku dem pour lan yegul waji bu fekke ni lim wax dem mu ngi ci man ah ma ngi jegul yalla day ci jikko yoy su fekke nekul ci man nak man day top mako dara te nit ñi ka daño meron ma lañ ma ñeen bu ken yëngal dara mam abdul aziz netlina nit ku Seyd Al-Hadj Malik jangal am passé am Seyd Al-Hadj Malik ni fasé mi tabina koko ni tabiwul Seyd Al-Hadj Malik ni mom day du ci wax dara waye na indi ay téré ma indi samay téré ku ci yey rek baxna waye ku duggal Seyd Al-Hadj Malik ci téré wañéku Seyd Al-Hadj Malik duguna ci jakka di julli ci sappé bu ñëk ñu xëc ko xëc mu ne len waye man na joxe fi samay farata ñu ne ko waaw waye bul taxaw fi ndax sayyiduna muhammad dafa ayé ci bir jakka ñu ci xulo xam nga ñun dañu wara sétal suñu bop buñu démé bañuy ci sappé ci bopam ñu outal ñu ben tapi buy wax ak ñun moy taxawal fi mag ñu ngi fi won té kenn waxu len taxawal fi té da lan jup tay nak tapi bi ñu ko défar té mënu ñoo jup
mbokk yi ñu ngi tej ñu ngi tej seydi hadji malik dem nañ ba am ku ko laacc ci ñimu andalon malik xana do mer ma lañ malik ni ko ah nit ku dul mer ko xamni ni ñaari fami yi gëna yéme ci senegal ci nga bokk jollof waalo waye dafa am fuma koy denc nak dafa am fuma koy denc mam haadi neena bul saga bul khaste bul jew bul di mer te jutul bul saga bul khaste bul jew bul di mer ta jutul yow sa yo mer bul khulo te bul dire hadina tijan bi bul naxe yow bul war bul di nay ci ala jogal ñu jogal ba muy bawan di sawan joxel ci yul da wajibul wajibul ay gor ge ko selalul yow day na nga selal ci tijan ñu ngay tej mam mansour neena wasabr wal afw wal ihsan degal min shiyamin muñ ak jéggelé ba melni dara neeku fa ak rafetal dafa bokku ci njami jikko yi dafa am yenen yu dess nak degal imam mansour waxi de min shiyamin turdil ilaha waya walil khairati tughrika xam nga boy def lu bax da fay tax nga gën diko mëna def giso kuy tox buy commencé tox da koy neub bu démé ba ci yag mu fegnaal ko bu démé ba ci yag mu xép lim doon tox commencé ci ngogn mi non la koy continuer jikoy baax tamit kazalika naka non ndax cigarette mom sin gi sik la kef gi kasara la ke sin gi sik la kaf gi kasara la ragi rewandale tagi to sey bok motax am ku ko way muné sinam gi sik la kef ge kasra ragi di rew tawam gi ak tele kuy tukh rek mo jara teur kon bokku na ci mbok yi ñu ngi tej liñuy jëmbate ay jikko yu rafet moy yanu loru mbinde fi siraj malik neena fa sha'nu rijalillahi hamlu azal wara nitu yalla yep sen yitte mom moy yanu loru mbinde fi xolal malaj ma limi tek kaza falyakun man lil ilahi tashammara ko wagu jëm ci yalla tamit in fokk tamit nga jema muñ waxat nako fenen hamlul aza bokul ak fele hamlul asa fi hamlul aza sunnatun lil anbiya'i fele batay hamlul asa sunnatun lil anbiya'i ma'an kun hamilan fala yabna mimin fi kull khairin sahibi tajid kon bokuy jikko yu rafet fen bokku ci jikko yu rafet parlo bokku ci xol len rek ibnu qayyim lan la wax wa ta'arra min thawbaini man yalbasuhuma yalqa rada bi mazammatin wa hawani neena lo beuga solu ñaari mbubu yi bu ko massa sol muk sawbun min al-jahl al-murakkab rerte da nga rere ni da nga rer ñaari rer mo fi nek bo rere te xamni da nga rer ben rer mo fi nek waye bo rere mom la malaj malik di wax fele ci risala ba wa min a'jabi al-ashya'i annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri moy bubu mu ñeek bi sawbun min al-jahl al-murakkab waye fawqahu sawbu ta'assub bi sati sawbani parlo mbok yi baxul mbok yi kuy opposé wu da ngay opposé wu ci luddul deug waye fekk deug nga opposé wu ko musiba la deug kenn duko opposé wu parlo baxul mam mansour neena inna ta'assuba fi zaddin mafsadatun da fay yaq rek kon sayyid hadji malik waxam ji man nagn ko teje wayan baghi tajannubul kalibi ak ben bayitu mam mansour ñu teje ko وينبغي تجنب الكليب سراج ما نانا يال نانيو تيت اي خاج يو خامني المعنويات لا دا فام نيو تود كلاب الكلاب المعنويات دا فا ام اي خاج يو خامني بو غينون في ليغي ريك غيس لين
commencé nga for ay xeer sanniko xeer yi sanniko de nga xajj ben bu nek ñu daw waaw kay amna njariñ waye ni nga sanne xajj bañu daw utal yeneeni xeex yeneeni xeer nak amna yenen xajj yu fi nek nga jema jël jikko yu bon yoyu sami sanni len xeer bañ joge fi mbokk yi li gëna yéme moy di wër lu la rër ba ñëpp di la ko wërlé té sa bop rër la yow té wëroko fala mam mansur duggu fa ya ayyuhal maghruru قد لعب الدهر بعمرك حتى فات ما يجبر الكسو السلام عليكم ورحمة الله يا كارنا الحاج محمود لمين rangana fi ay jukku yu rafet jotay bi jukku yu rafet yoyu nak mawlay cheikh al hajj malik radiyallahu ta'ala anhu amna fu mu jaar ak jam yi ba def ko ci ñom lolu moy waxtanu suba wi insha allah fan la cheikh al hajj malik jaar ba jël jukku yu rafet yoyu def ko ci nit ñi ba jotay bi waxuma jotay bi waxuma ñe jir jotay bi waxuma ñe len jur waye jombo bari na ci jotay bi la waral jombo bari na ci jotay bi lu jur lolou mo cheikh hajj malik manhaj bi nga xamni mom la jël li tahqiq hadhihi al akhlaq fi nufus al umma assalamu alaykum wa rahmatullah mom cheikh sidi mohammed mansour ne xana di gërem docteur mohammed el bachir lepp lo xamni di koy def ci taxawu daara ji mom ci lepp lo xamni mom mi koy def rek ngir taxawu daara ji daara l'islam nak aduna bi yep la di ko gërem ci turu suñu kilifa gi ñu fi wuti mu serigne babakar abdallah ne di ko gërem nak ci turu suñu kilifa gi muy serigne babakar moulay abdul aziz ñun ñi njabotam ñun ñi ñep ci téwayu suñu bay bi cheikh mohammed mustapha si ci téwayu suñu bay bi di cheikh sayyid mohammed mustapha si ak kliftefu cheikh alhaj malik si abdul aziz ak kliftefu cheikh alhaj malik si mom ak magam abdul aziz ak magam kliftam ak magam kliftam suñu serigne ñun ñep suñu serigne nak ñun ñep Cheikh Seydi Abu Bakar Si, Cheikh Seyd Mohamed Mansour. Yalla nako yalla may fan wo guddul lol te wer. Ak wer. Ak rakam yu bax yi nga xamni mom tuduna len. Ak ñun njabot gi. Cheikh Mohamed El Bachir. Yak borom xam xam yi taxawé ayyam yi. Yaw yak borom xam xam yi taxawé ayyam yi. Guddi yu tedd yi. ba ci cheikh mohammed el amin ñang mi wax tay doomu daara la jangna fa tabarakallah
yalla may nako xam xam fa tabarak allah ak mbokam yi nga xam ni ño fe jek jaar jël kaddu gi muy papa alhaj mohammed yusuf djob ak mustafa oustaz mustafa amar ak ñi nara jël kaddu gi ak ñi nga xam ni ñom ño nara jël kaddu gi ci kanam sen gannaaw ci fan yu teddi taxaway bi nga ci taxaw ne taxaway bi nga ci taxaw seigne babakar abdul aziz mi ngi lay ci sante ak imam yi fi nek ak imam yi fi nek yeb ak borom xam xam yi ci li nga xam ni njeriñu xet wi la njeriñu askan wi la itam njeriñu senegal njeriñu lepp njeriñu senegal la yalla ci yalla def barke ñi ndokel nak soxna ay dessi ci bes bi nga xamni mu koy taxawé muy besu jigeen ñi ci quartier Cheikh Ahmed Tijani té mu ñaanon Cheikh Abdul Aziz and ci Seigne Babacar Mansour pour Cheikh Abdul Aziz jité bes bi mu ñaanon ci nak Cheikh Abdul Aziz pour Babacar Abdul Aziz momit mu jité bes bi and ci Seigne Babacar Mansour and ci Seigne Babacar Mansour شيخ مولاي عبد العزيز الامين يلا نكو يلا يرم امين تووتو خليفه بي دي رقم دي سيغ بابكر منصور تووتو رقم خليفه بي دي سيغ بابكر منصور دي ركو شيخ عبد العزيز دي ركو شيخ عبد العزيز ولبتكو ايتام دي نجايام ولبتكو ايتام نك دي نجايام تي سين والو ويجور يو جيجين تي سين ويجور يو جيجين نوني لا نيو بوكي نيوم ñar ñoñu ciandar ciandar nak يالنا يالا ووتونو فايلنو شيخ عبد العزيز الامين فايلنو شيخ عبد العزيز الامين تياغ تاخو مولم حضره الشيخ الحاج مالك تياغ تاخو نك مولم حضره الشيخ سيد الحاج مالك الشيخ الحاج مالك دار رك لا خم ندخ الشيخ الحاج مالك موم رضي الله تعالى عنه دار رك لا خم جانغ با ام خم خم جانغ با ام خم خم دي جانغالي دي جانغالي دي ليرالال نيتني دي ليرالال نك نيتني ak ku ci yalla bind nak mouram yon wi yobbu nit ñi ci yalla yon wi nga xamni moy yobbu nit ñi ci yalla yal nañ ko yalla fayal amin amin lool rek lañ doon wax di ñaan bes yi nak ne am nañ fi natou rek bo xamni bu yalla indi la muy bakkan nak bu cher suñu bajjan bu baax suñu bajjan bu baax bu yew nak bu tedd du soxna khadisi mu tuddu nak soxna khadisi mu suñu mam mamour khujjesi mu suñu mam mamour khujjesi mam mamour moy rek mam mamour khujjesi mam mamour moy rek mam mamour khujjesi moy itam magu moy magu itam sunu mam mbake si bayu khalifa bay mbake si mi di mamu kep ko xamni nak moy rakku mam mor khuj moy rakku mam mor khuj si mam mor khuj si mi nga xamni moy wayjuru sunu bay bi di seigne mustafa si bajjan khadisi nenañu legi la nelaw fi ci ndut gorgui tidiane ndoy mako don god waw gorgui tidiane ndoy mako don denc fi ci ndut nak yalla nako yalla yeureum khalifa ba ngi len koy tagge ne khalifa bi mi ngi len koy tagge ak rakam yu bax yeb ak njabotu soxna si ak njabotu mam demba buna rawatina nak wa kar mam amadou si yalla nako yalla yeureum lool rek lañ doon wax yalla nañu ag ci bes bi te yalla yombal lepp amin
waaw ci ndigalal serigne bi né maam makhtar da fakh ni ci ndigalal serigne bi docteur mohamdou bachir ngom dafa waxon ni ñu wax serigne bi ñu wax mbokk yi sirajul hadra al malikiyya njabot keur gi sekk ko njabot gi nga xamni keur gi ñoko sekk di gestu nak ci ndono mak ñi di ci bind diko shara diko yaxal boole ko ak lejne bi nga xamne boole ko nak ak lejne bi nga xamni ño nek fi ci zawiya sayyid hajj malik ci njital serigne babakar abdul aziz ak cheikh sayyid mohammed mansour mi waye coordinateur bi nak di docteur mohammed bachir ngom ñom nak ño saytu diwanu cheikh mam cheikh sayyid hajj malik bi bamu genn ci anam bi mu genné ay wér nak ñuy dajé fi semaine bu né ben wala ñaar ba liggéey bi mel ni nga xamni non la wara mel ay jamaatul fatih ñom ñepp di ay membre fi ci kër gi dafa am nak dajé rek bu am suba muy nadu nak bu am solo ci walu xam xam ñing koy défé ci maison de la jeunesse bi nek ci route nationale bu feulé ca daral bu jëk ba ñingi ñaan rek mbokk yi ñepp man ko téwé suba ci ben waxtu waaw suba ci suba gi la digënté 9h 10h ba 11h ñingi ñaan dal ku mëna ñëw nga ñëw fofa ci maison de la jeunesse feulé ci route nationale ba barakallah néna dañ fa présenter itam diwan bi inshallah hein ci Moussa seigne babakar néna way juram dafa ni seigne babakar jangaluko alcorane rek de nem somba alhaj mansour moma jangal fiqh alhaj mour khuja mo jangal serigne babakar fiqh ak nahwu moko dalal ajrum ba ji ihmarar barakallah talen loxey ñu jang fatiha salat alfatih dugalen ci yene yeb wax len amin اللهم آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين